Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo do dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa continuel oustaz Noël bi waaw léegi est-ce que tamit Noël ni ko war a feetu wala ni ñu koy feetu ci réew mi est-ce que ñun jullit yi am nañ ci wàll ba war ko feetu waaw xam nga Noël moom man daal li ma xam pour nga aar sa njaboot ñu bañ a génn nga togg say ginaar toog sa buntu toog di leen seet kenn bañ a génn waaye kanta ay cadeau jëndal ko sas ndaw yu kenn xamul jigéen ñi génn ñu dem daje benn bërëb loola daal moom daganul ti du dagan yàlla lim bëggoon tey la ko gën a bëgg lim bañoon tey la ko gën a bañ alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma mutashabihat li xaraam leer na li dagan leer na li ci diggante bi leerul moytu ko nooy def li ci diggante bi leerul kon seet mbir mi seet ko seetantal ko seet na ngay def sa njaboot yow téye leen ba duñu rëcc ba duñ defi lu bon loola dagan na waaye topp sa xumb yi kooku nag daganul lu dagan na lu daganul mënu leen a fexe ba li dagan du dagan li daganul du dagan moom noonu la tëddee su ko defee nag xale yi nañu xool seen bopp jamono ji wees na jamono bu nekk ak la muy laaj jamono léegi liggéey la laaj jamono léegi sakkanal la laaj mais ndaw ñaa ngi bëgg a dee xoolal li xew ci làmb ji xoolal li xew ci làmb ji violence bu doy waar xale yi këf yëfu nit ñi mais xiif rek sonn rek dañoo war seetaan li ñuy def ñu regrouper xale yi encadrer leen teg leen ci njub te di leen surveiller mais xale yi xamuñu fu ñu jëm wax naa leen ko ba tey ak fu ñuy jëm yaaye nga ca taabalam bàyyee nga ca dam yekaay ba yaa nga ca bal ba te ci yaay moo la war a yar bàyyi mooy uuti indil ko ba xamul xale bii gisul fu mu jëm bàyyi xajju ko yaay xajju ko moom daal jaaxle na moom jaaxle na fu mu daal rek jël mais nit ñi dañoo xiif danoo sonn danoo am problème dara xamuñu ko ci li ñuy def danoo xiif sonn am problème gis nga sa góor ñii di ko jënd jëkkër yi nga xam ne dañuy dem jënd ay cadeau yóbbul xale dañoo jaaxle sax jënd ko parce que buñ ko jëndul tey ñu dee waaw xanaa xale yi duñ am cadeau xanaa seen cadeau 31 doo ko wut xanaa xale yi doo leen defal nii xanaa xale yi doo leen defal nii nga yow sa salaire am àtt na ko da ngay mujj lebi def ko li ñuy def dara lañ ci mënuñu ci dara da ngay sax kuy jënd ba pare këj ne la jaay moo pa nip maa du jaaykat bi lay xulal fu ñuural
mel ni ko dëkk fooñi parce que yow da ngay dem ba mer ngay jógee sa kër mer ngay jógee sa kër mais loo mënul sa jabar na la wax mënoo ko wàcc na la jël ko nga sakkanal ko ñu def ko ci kër gi kee sakkanal ko def ko ci kër gi mais bëri na parents yu koy jënd mënuñu ko dëgg la mënuñu ko loo mënul mënoo ko waaye doo ko bàyyi ñëpp danañ jënd xale yaa ngi nii amuñu cadeau seen morom yaa ngi nii dañ leen jëndal cadeau mais ki ci étage bi ci suuf li mu man bi ci ki ci étage bi ci kaw mënu ko ki appartement mu ngi seet lu mu ko fayee ki appartement bu jotee mu fay ko du ñu benn dëgg la nattaleel sa jëkkër ak ki nga ko war a nattaleel du ñu benn ñoom ñaar dañoo luubaante dañoo sutante nga nangu loolu violence bi yépp looloo ko indi làmb jàngi ni gis nga violence bi ci am dëgg la kenn xamul li xew kenn xamu ko xale yi xamul fuñ taxaw rek di wëndeelu rek mais bu leen seen parents yi jëloon seen papa yi téye leen yar leen yar bu rafet ba ñu am 18 ans buñ ne leen yalax rek danañ tal leneen lu dul loolu mais xale yi defuñ dara dara la ñu deful li ñuy def dara lañ ci xamul ñoom daal dañuy def rek ah yow yaa ngi xëy sa yaay ndekkiwul sa baay añul te ñoo la waroon a yar utale liggéey nga liggéey loolu defuñu ko mais nooy def koo romb dagg yëfam koo romb jël yëfam koo romb jël yëfam koo romb jël yëfam noonu da ngay def loolu nag pour mu jóge fi mooy il faut ñu nafaraat suñu bopp wa fi anfusikum afala tubsiruuna yàlla nee na da ngeen di wéet seen ruq mën a kan ngeen xool seen bopp ba xam ko génn nag wa fi bali insaanu ala nafsi basira bu boobaa na ngeen xam seen bopp xam fi ngeen di yem mais loolu la mais maara day taali làmb ji moom buñ ko arrêté itam danañ lor ñi ci des dëgg la buñ ko arrêté wul musiba dana am kon luy fexe waaw léegi nag ñu waxtaan ak seen njaboot pour ñu bañ ko arrêté te ñu bàyyi li ñuy def te sax est-ce que ñi koy def njaboot lañu njabootu làmb lañu dëgg la c'est ça ku bëgg làmb doo ko yàq ku bëgg dara doo ko yàq ku bëgg dara doo ko yàq donc loolu ñu góorgóorlu ci am na ci solo na xale yi góorgóorlu gis nga man mii nañ góorgóorlu rek man mii yéey naa gerte ak xott lekk naa mburu ak sànqalañ lekk lu ma lekkul ci àdduna amul fu ma tëddul ci àdduna amul dama xiif ba sama biir bi day ci biir nañ muñ rek dama xiif ba sama biir bi naju benn bés ñu ngi def journée daara sëñ ab di ma xool ba mu yàgg mu ne ndeysaan xool Ibrahima ni mu jeexee waaye daaraa mel noonu maa ngi wow koŋ sama ŋaam yi génn fu ne ma sëgg ci téere yi rek waaye tey alhamdulillah wallahi alhamdulillah nañ muñ te kat démb ñaawul defuma dara lu ñaaw waxuma dara lu ñaaw dugguma ci dara lu ñaaw ne ci samay téere rek di xiif rek su ma naanee ndox demoon naa ba yére yi ma yor mbubb mi njiitlaay bi tubóoy bi niroowuñu la ma yoroon ci yére ñu koy fóot kër naar saar ñu far ko sàcc la ma yoroon ñu sàcc ko ma dese mbubb bi ak garam mbubb bi ak njiitlaay bi tubóoy bi ma dem jox ko bay saadeer benn silmaxa la ne ko ñaanal ma mu téye ko nii ne ma li nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal booba xaw ma lu xew maa ngi ci njàng mu métti waaye gaa yaa ngi ci sàcc gu métti mais oustaz sàcc nan la nga saraxe dolli ci ah nu may def gannaaw bëgg naa yàlla yërëm ma saraxe bëgg naa yàlla yërëm ma
parce que sonn naa ma saraxe fi ma jaar du ma wax ko fa jaar takk bande waaye fi ma jaar waaye am kilifa baax na soo amee kilifa doo jaaxle soo amul kilifa ci jaaxle ngay dëkk ndax fu ma jëm ngay wax fu may dem ci lu ma nekk ci lan lay def waaye lépp génn na yàlla sottal na lépp jeex na agum ndax yàlla moom ay mbiram kenn xamu ko yàlla sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun fa muy ñëwee doo ko foog waaye daal li ma dundagum sant naa yàlla bu baax waaye sama démb ak sama tey mu ngi mel ni yàlla ak yàlli sama démb ak sama tey am na génn góor mu ñëw ci daara ji ne dafa bëgg jàpp oustaz Cheikh Samb bu kër Saala Mbata fekkee na ko oustaz Cheikh Samb bu kër Saala Mbata fekkee na ko te mu ngi dund deewul seede bu dund la góor gi ma lalal ko sama bagage sama yére yi maa ngi daan jàppee ca duusu Kaatim Touré fa laa daan jàppee fa laa daan sangoo ma tegal ko xeer bi tegal ko sama yére mu jàpp ba pare fomp ci yére nii rek la def dama am na ñoo xam ne de ku leen teral dootoo tedd di ba ngay dee maa ngi dem oustaz ne ma dab ko ma ne ko yow xanaa du nit am na ñoo xam ne ku leen teral dootoo tedd di moom teral naa ko xëy na moom ci la bokk nu ma ciy dabati dootoo tedd di ba ngay dee mais dama sonn way sëñ Moussa Diop yal na ko yàlla fay Serigne Moussa Diop yal na ko yàlla fay benn bis ñu ngi bale mu ne tëll génn ne kaayow yow loola tey ñëw jàng si ma ne ko ne mu ne mbaleem lan toxal fële keroog laa gëj a daw ba ni ma jeexal njàng ti sax du daw dimanche bi dañ ko doon bale mu di ma topp mel ni kum jur Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saa yi boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa